ma ngay amee sole te cotti tela ذنوبه كالجبال بانكسار وضعف مع ذلة وابتهال وحاله ليس يخفى عليك يا ذا المعالي ولا تخيب رجائي مددت يائي ودال لا إله إلا لا. kon nag mbokk yi Alaaji Mansour waxtu bi ñëw rek tàggoo soreetul mu nekkoon gàmmu Tiwaawan ci at mi nga xam ne 1997 tombé nag juróom-ñeent fukkeelu gàmmu ak juróom mu ne gàmm goo xam nag ren nag nekk na gàmm goo xam ne Alaaji Mansour ni ñu ko gàmmoo mosul mel noonu. ñëpp wax nañu ko mag ñu baax ni ak techniciens yi nee nañu nit ñi xam ne gis nañu leen Tiwaawan nee nañu kenn mosu leen di gis xalifa bu tedd bi Alaaji Abdoul Aziz ak doomam yu baax yi di yëgal yi muqaddam yi ak taalibe yi yëpp ni Seydi Mouhamadou Moustapha Cissé seet si woon na ko Alaaji Abdoul Aziz ne joxe na ndigal ne le 6 décembre mooy gàmmu Pire Moustapha Ndiaye. kon nag mbokk yi foofu la ñoo tàggoo di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal jàmm ju bari te itam gàmmu ren ji nag lépp luñ fa ñaan yal na ko yàlla tasaare ci biir réewu Sénégal yal nañu yàlla taas ci barke Maam El Hadji Malick Sy moom ma nga xam ni moo ko sancoon yàlla taas ñu ci fayal ñu kii nga xam ni mooy Seydi Aboubacar Sy yàlla bàyyi ci suñu kilifa gi El Hadji Abdoulaye Sy xalifa général Tidiane ak njaboot yëpp تدري بعقد الليالي على شفيع البرايا أحمد شمس الزوال والآل والصحب أسد العدات يوم النضال ما قال عبدك هذا يا حي يا ذا الجلال ما قال باي عبدنا يا حي يا ذا الجلال